بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu darsu tey mooy xadiisu juróom-ñetteel. xadiis bi nag Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko soloo mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla subhaanahu wa taala daf ma digal ma xeex ak nit ñi ma jihaad ak ñoom ba ñu nangoo seede ni amul benn buur bu dul yàlla subhaanahu wa taala te Muhammad rasulullahi yonentu yàlla la sallallahu alayhi wa sallam. nga gis kon ni yàlla subhaanahu wa taala li tax mu digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xeex ak ñi nga xamee ni dañoo opposé wu taxaw ni yàlla kese di buur ñu war koo jaamu muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yonentam ñu war a jële ci moom suñu diine loolu du fi jibe du fi amee. yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag loolu bu amee fitna lay doon ci kaw suuf te fitna nag bu amee dañ ko war a dindi ndax nag xeex ak ñi taxaw ci kanamu baat boobu ni du fi jibe ba ñépp nangu jaamu yàlla subhaanahu wa taala nangoo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu doon seen yonent jël alquran def ko mu doon seen téere jël islaam mu doon seen diine taxawal jaamu yàlla yi leen yàlla digal lu mel ni ki julli lu mel na ko joxe asaka xeex ak ñoom donte loolu fitna dana ca amee ndaxte rey dana ca am deret dana ca tuuru wante nag la muy dindi fitna ga muy dindi moo ëpp fuuf ndax nag bu ñu leen fi bàyyee kenn jaamootul yàlla subhaanahu wa taala doomu aadama bi dana dem ba egg ci li yàlla waxoon ni ulaika kal an'am dañuy mel ni ki ay bàyyima wala sax bal hum adall ñooy gën a sànku bàyyima ndax bàyyima moom li muy dund mooy nature bi ko yàlla subhaanahu wa taala binde. ndax tey boo xoolee réew yi nga xamee ni islaam amu fa doole boo demee ba gis la ñuy def da nga dem sax ba yaakaar ni bàyyima warul egg ci ndetteelu ak suufe ba di jëf-jëf ju mel nii. ndax xam nga tey bu ñu demee bay xool réew yi gën a mag ci àdduna bi ñu naan réew sàngam capitalam ka nga xamee ni mooy maire ba góor jigéen la ñu wane ko rusul wane ni moom góor jigéen la rusul wane ni moom dafay takk góor na moom di ànd ak ña nga xamee ni ñoo gëm loolu di manifester wu di kaas seen ay droit kooku wane na ni kon doomu aadama bi dem na ba egg ca la yàlla waxoon ni summa radadnaahu asfala saafiliin kon nag ñu gis ni maanaam fitna gi nekk ci
weddi yàlla subhanahu wa taala fitna gi nekk ci bañ a jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci sa kanam mu doon sa royukaay fitna gi nekk ci bañ a dund ci lislaam fitna gi nekk ci bañ a jaamu yàlla fitna googu fitna gënu koo rëy waaw moo tax yàlla subhanahu wa taala ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqaatiluhum xatta la takuna fitna maanaam na nga xeex ak ñoom ba fitna bañ a am ci kaw suuf kon ñu gis ni weddi yàlla ak dund ci lu dul lislaam maanaam loolu ak fitna la yàlla subhanahu wa taala gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkka fukki at ak ñett daanaka yàlla mosu koo digal pour mu xare mosu koo digal pour mu jihaad loolu lañ koy digle moo di jihaad boo demee ba ci tey dugg dafa am ay normes yoo xamee ni fokk mu taxaw fokk mu mat nga soogay mën a dugg ci jihaad loolu mooy lan mooy mënoo nekk yow benn nit wala ñaari nit wala nga nekk mbooloo mu ndaw daal di ñëw songu mbooloo mu rëy moo xamee ni wóor na la ni bu nu jaamaarloo ak yow dañu lay faagaagal kooku boobaa boo ko defee la muy gën a niru moo di ak xaru waaye itam jullit ñi ci seen bopp dañu am organisation kenn rek sañul taxaw xool daal di ni ñeekat ay yéeféer lañu damay jóg daal di dal ci seen kaw jihaat ak ñoom pour ñu dugg ci lislaam déedéet faaw dañuy am njiit loo xamee ni moom mooy jiite jullit ñi moom mooy joxe ordre pour ñu maanaam mën a def li nga xamee ni moo di jihaad waaye kenn ku nekk rek jóg ni da ngay def jihaad wala jël sa bomb wala jël sa jaasi wala jël sa fetal daal di rey ak nit loolu moom du lislaam loolu moom la mu gën a nekk mooy fawda maanaam anarchie la rek loolu nag islaam du ko nangu ndax loolu tam bu boobaa fitna lay indi ci kaw suuf waaye itam islaam balay song ay nit di jihaad ak ñoom maanaam faaw ñu woo leen ci lislaam bu ñu nangoo dugg ci lislaam bu boobaa ñoŋal nañu seen deret ñoŋal nañu seen der ñoŋal nañu seen alal bu boobaa kenn du dal ci seen kaw ndax maanaam dugg nañu ci li nga xamee ni moo di lislaam waaye itam bu fekkee nanguwuñoo dugg ci lislaam bu fekkee ñoom fi ñu dëkkee ñun jullit ñi mën nañ leen contrôler boobaa dañ am lu ñu leen di teg lu ñuy tuddee jizya muy galak nga xamee ni at mu ne dafa am lu ñuy joxe pour ñu bàyyi leen fi ñu dund fi waaye itam teg ay conditions ci seen kanam moo di duñu jël suñu ay xabaar di ko joxe suñu ay noon bu ñuy xeex ak ñun itam duñu dem di dimbali suñu ay noon waaye ñun la ñuy àndal su ko defee boobaa itam suñu àtte yi ñuy àtte ñun ci lañ leen di àtte loolu faw ñu bàyyi ko xel bu fekkente ni nag fa ñu nekk ñun mu ñu leen contrôler ndax dañu sore bu boobaa nag benn dañuy dugg ci lislaam wala ñu dal ci seen kaw xare ak ñoom waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ñëw ci dëkk war a xare ak ñoom bu ñëwee ba jib dëkk ba dafa daan wax ay soldaaram ni leen campé leen fii xaar ba heure julli jot bu ñu demee ba heure julli jot bu déggee noddu yonent bi du leen song dafa naan parce que ay jullite nga ci seen biir su ko defee léegi nga xamee boobaa beneen politique la ñu jël mooy daawa parce que comme ay jullite nga fay dund nekk ci seen lislaam kon la ñu war a def moo di woote ci lislaam jàngal leen islaam xamal leen que ba ñu dugg ci lislaam loolu lu jara bàyyi xel la ñu gis ni kon nag maanaam jullit ñi daañu parce que dafa am ñoo xam ne dañuy wax ni jihaad ci boppam maanaam défensif la waaye du offensif bi maanaa jullit ñi sañuloo jóg rek daal di dal ci kaw yéeféer yi di xare ak ñoom waaye dañuy toog bu nu ñëwee dal ci suñu kaw ñu soogay maanaam riposter wala maanaam fayu delloo leen lu mel ni ki li ñu def
waaye mbir mi amewul noonu bu fekkee surut yi ma leen waxoon léegi daje na condition yépp daje boobaa maanaam sañ nañoo jóg dal ci seen kaw mooy waqaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah waaye itam jihaad dana nekk défensif naka itam jullit ñi bu ñu toogee yéeféer yi ñëw dal ci seen kaw war nañu jóg ñu itam dal ci seen kaw delloo leen ko défendre suñu bopp ndax yàlla nee na udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina uxrijuu min diyaarihim bi gayri xaq illa an yaqulu rabbuna allah maanaam digal nañu jullit yi nga xamee ne maanaam dañu ñëw di xeex ak ñoom nga xamee ni génne nañ leen seen dëkk nangu seen alal te dara waralu ko illa an yaqulu rabbuna allah lu dul dañoo wax ni yàlla mooy suñu borom nee na bu boobaa ñoom itam dañu war a fayu dañu war a delloo lu day naka liñ leen teg kon ñu xam ni ci gàttal loolu mooy li nga xamee ni mooy jihaad waaye nag bu luy jihaad ak ay jullit ay yéeféer ba ñu nangoo taxaw seede ni amul benn buur bu dul yàlla te Muhammad yàllaa ko yónni taxawal julli joxe asaka bu boobaa nag amatuñu droit dal ci seen kaw dal ci seen kaw ndax booba ñoŋal lañu maanaam seen deret ñoŋal lañu seen alal lu dul boog ci xaqul islaam mooy maanaam bàyyi yenn ci yoo xamee ni lislaam daf ko maanaam def yoo xam ne islaam daf ko tere naka ñoo xamee ni dañu nekk ay addu kalpe maanaam nekk ay agresseur ñooñu buñ leen jàppee dañu war a dal ci seen kaw wala ñoo xamee ni aussi dañu war a joxe asaka te nanguwuñu joxe asaka dañu war a dal ci seen kaw wala ñoo xamee ni aussi julli dafa jot ñu bañ ni duñu julli dañu leen war a rey maanaam boobaa duñu ñoŋal seen deret wala boog maanaam ku jóg rey ab bakkan jullit na waaye dafa rey bakkan dañu ko war a rey wala boog jullit boo xamee ni maanaam dem na ba am soxna wala mu am boroom kër gannaaw loolu mu wëlbatiku dem di njaaloo kooku tam lislaam dafay tuur deretam ak jullit boo xamee ni dafa maanaam dem ba mu yàgg mu murtad maanaam génn ci diine lislaam dellu ci weddi yàlla kooku itam boobaa kenn du ñoŋal deretam kenn du ñoŋal alalam kenn du ñoŋal li nga xamee ni mooy deretam su ko defee nag ñun gannaaw bi ñu defee li ñu war a def yépp ba nga xamee ni yéefee bi taxaw na seede ni gëm na yàlla gëm na yonentam amatuñu droit dal ci kawam leneen lu mu def wala leneen lu mu wax wala leneen lu am loolu dañ koy bàyyi ak yàlla subhanahu wa taala moo koy régler ndax nag ñun li ñuy àtte mooy al-zawahir mooy li ci biti waaye li ci biir nag yàlla subhanahu wa taala huwa alladi yatawalla sarair yàlla mooy àtte la nga xamee ni moo nekk ca biir moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni umirtu digal nañ ma yonent bu ne digal nañ ma rek kan moo ko digal yàlla subhanahu wa taala moo ko digal nañ ma an uqaatila annaasa ma xeex ak nit ñi maanaam ma xeex dégg nga ak ñi nga xamee ni gëmuñu yàlla subhanahu wa taala xatta yashhadu ba ñu seede kon xeex bi ma nga yem ca bu ñu seedee ni an laa ilaha illa allah amul benn buur bu nu war a jaamu ga tegu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala seede it ni wa anna muhammadan rasulullah naka muhammad yónnentug yàlla la waaye itam wa yuqiimu salaa ñu taxawal li nga xamee ni moo di julli wa yuutu zaka ñu joxe li nga xamee ni moo di asaka kon nga gis ni maanaam ci lislaam doonul ni jullit bi day toog bañ a julli rek ñu bàyyi ka noonu wala dafay am alal ju mu war a joxe asaka toog bañ a joxe asaka ñu bàyyi ko noonu
waaye faww bu gëmee yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faww mu taxawal julli faww itam mu nangoo joxe asaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nag fa ida faalu dalika bu ñu defee loolu asamu min nii ñoŋal nañu ci man dimaahum seen deret amatuma droit dal ci seen kaw dégg nga wa amwaalahum seen alal itam amatuñu droit jël ko di ko confisquer illa bi xaqil islam lu dul ci xaqul islam te mooy comme loolu nga xamee ni moom laa leen doon wax léegi ci maanaam bu reyee nit wala bu ndekkee ku sëy ba pare dem njaaloo wala ku murtad génn ci lislaam wala koo xamee ni dafa bàyyi benn ci ndigalug yàlla yooyu subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni bu ñu xasee ba gëm yàlla nangoo jëfe lislaam nag léegi amatuñu droit dal ci seen kaw wa xisaabuhum ala allah maanaam léegi nag seen atte ma nga ca yàlla subhanahu wa taala maanaam nag léegi leneen lu ñu def dégg nga maanaam seen mbir ca yàlla subhanahu wa taala lay dellu amuñu droit di wax ni kii gëmul li mu wax dafa ragal ñu dal ci kawam wala nangam ak nangam déedéet maanaam yooyu moom sunu yoon nekku ci ndax ñun naxkumu bi zawahir wallahu yatawalla sarair ñun moom bu ñuy atte li ci biti la ñuy atte waaye la ca biir yàlla subhanahu wa taala moom moo koy atte kon daal li war mooy ñu xeex ak ñoom ba ñu dugg ci diine l'islam bi wala ñu nangoo joxe galak comme ni ma leen ko waxe woon dégg nga tey jëfee li nga xamee ni moom la leen islam digal waaye ñu gis ni ci xadis bi daañ ci dégg ni ku bañ a joxe asaka dañu war a xeex ak moom delloo si ko ndax Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu defoon na ko ku bañ a julli itam ci lislaam dañu ko war a rey donte ab jullit la waaye itam daan jàng ci xadis bi nit ki bu nangoo lislaam ci biti rek maanaam dañ koy daal di nangul islaamam la ca biir nag moom dañ koy bàyyi ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala ñu xam ni itam nag yàlla moom mooy régler jaam yi waaye du jaam yi ñooy régler jaam yi moo tax maanaam nit def dara wala mu wax dara rek nga daal di yow ci sa gis-gisu bopp nga daal di àtte ne ab yéeféer la daal di jóg dal ci kawam loolu moom du lislaam du diine du ragal yàlla du gëm yàlla hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh